la ilaha illallah dafay yar nit defara la sa jikko fotal la sa xol genné ci soxor genné ci kañaan genné ci reuy genné ci bëgg daraja genné ci xébaaté genné ci naw sa jëf genné ci rétan ben binda fonu yalla al khalqu kulluhum mazahirullah nit ñepp njabotu yalla lañu